waaye dem ci am ndaje ne ndajem lislaam la nga waaje sa kër jëm ca barab ba mu ne mën ngaa nekk koo xam ne boo fa demee yow la ñu xaar ca mbooloo ma ñu ngi ne tirim di la xaar nga ne leen man day bëgg naa suba cooy ma ñëw mbooloo ma jiitu dafa foo si rendiwu l'islam da koo bañ l'islam dafa bëgg koo digaleel ci rendiwu yow ma digal nit moom nga jiitu ko fa waaye bu ñu fa toogee ba waxtu julli jot kilifa nga fa nekk day digle ne ana ku mën a nodd su ko defee ma jóg moom mën naa jóge fële ca mbooloo ma rek takk deram gu rëy jaay ko séef moo ne mën naa bañ a xàmmee hayya alal salaa ak hayya alal falaa mën naa bañ a xam nuñ koy waxee moo noddee ba noppi rek ñu ne ay seen ñu julli moo ne ka doon soññee noddu mooy taxaw sa kanam bëgg jiite waaye kurul sa noddu war a bañ a jiite ku baax ki ci njaareem jumaa jee ñu ko fa tabaxal ba mu ne fa salaamaaleykum njëkk jumaa jee di fa taxaw waxtu julli timis dafa jot boobu amu ko fa jumaa amu ko fa sax jàkk waaye ba mu ñëwee fere yi ne tirim mu xool leen bët yi moo da ngeen du nodda waaye taxul ñu xam lu ñu wax mu daal di yëkkati kàddoom gu sell ga nodd ca kaw mbokk yi noddam googee hayya ala salaaja ak hayya ala falaaja barkeel na ba ku fanaan njaareem ku nekk wuy si nga jumaa ja sampe fa kooku bu ñu ko doon jàngale ci addina dañuy wax ne mooy lislaam waaye addina ba tey waneegul Sëñ Tuubaa te du ko wane moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel waxoon ne muy Sëñ Fallu bi'tu ba nutiya bil irada lakum li kay axza bi qarqa aada kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq yàlla ñu yàlla dimbali yàlla ñu yàlla aar yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla kattanal bu baax yàlla ñu yàlla def ay taalibe def ñu ay jullit dëggi ay jullit bi xaqi sehru ramadan barke Mawlana Cheikhuna Ahmad al Khadim kaana lahu bi karramin baaxil Khadim jërëjëf leneen li ma ciy wax mooy sëñ Abdou ñoo ngi siyaare ñëpp ñu fi teew ñëpp sëñ Fallu Mbàkke nuyoo bi ak siyaar bi ci yow laa koy tàmbalee sëñ Fallu yóbbu na ma ba